bokki jullit yi gannaaw bu nu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal cheikhna cheikh ahmadul xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi noo ngi jëmee sunu xutba tey ci teggin ak jub yar njaboot gi ci teggin ak jub xam naa sax danañ ni li ñuy wax ci fànn gi liñ ciy xutba bari na waaye dafa di moom moo am importance boo xam ni dara amu ko ndax lu mu lalut du baax te ñuy xutba ak ñuy conférence ak ñuy wax ñépp defar rek la ñu jublu te defar nag feek teggin ak jub nekku fa defar du mën a am kon day mel ne tarkiis ci lii di ci wax ci nit ñi ba mu jeexiital ci nit ñi moo gën ci defar bi moo gën a gaaw ci defar bi ndax soo ko foccee di wax leneen la ngay wax lu mu baax baax feeg yi ñëw feeg yi ñëwut doo ci am ndam doo ci am la nga ci bëgg da ngay mel ne kuy def ci ndab luñ ub loo ca def day tuuru rek boo su ubbee ndab la doo ca fekk dara kon fexe ba ak ay teggin ak jub jeexiital ci njaboot gi moo gën a gaaw ci defar gi moo tax waxtaan wi yëpp foofu rek la war a jëm saa soo xamante ne am nga li nga bëgg ci nit ki ci njub ak i teggin la ca des wax ja duutul jar baril loo bëgg mu xam ko wax ko rek loo ko wax bu dee luy defar dana ca farlu bu dee luy yàq dana ko daw ndax moom am nay teggin jub na kon teggin ak jub mooy li nga xam ni mooy li ñu war a fexe mu jeexital ci njaboot gi ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni alsalaahu min allah wal adabu min al aba ne ñu baax ci yàlla lay jóge moo koy bind nit waaye teggin nag nee na akub yar ci waajur wi lay jóge kon nit ki mën naa baax juddoo fu baax waaye bu amul teggin baax ga day muuru du feeñ nit ki mën naa yor beneen juddu waaye bu amee teggin jub la ca biir lépp day nëbbut kon ay teggin ak njub moo am solo ci biir loolu nag ñu wax ni sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee fii gën ci gim ci fonk gën a fonk doomu aadama dafa feeñ li mu feeñe mooy bàyyi ma yi da leen a bàyyi rek ñuy boy ku ci xëy lay sa yitte mooy lekk ak naan foo dajeeg sa morom loo man ci moom def ko bu tëdd jotee foo njëkk a jot tëdd fa boo xëyee xëyaat ci loolu lekk naan furtu bànneexu jaay doole loolu rek ci la bàyyi ci la bàyyi may yar te kenn du leen ko toppoo ëllëg doomu aadama nag sunu borom jox ko mu xel moom ak bànneex jox ko responsabilité loolu tax na mu noseel ko ab dundam na mu ko noseeli dundam bi mooy won ko ni njub dong laa bëgg ci yow ndax la lay wax loolu mooy alquran li muy rëy bi mu nu ko wàcceelee wax nu ni téere ngi boo xam ne benn sikk amu ci ba mu daanee mel na dañ ko ni lu ko tax a jóg dani hudan jub rek dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan kon jub rek ko tax a jóg li alquran di rëy jub rek ko tax a jóg kilifa gu baax joxoon naa ab dongo ab jàngalekat mu di koy jàngal waaye gone gëmante xam dara waaye jub yaru ami teggin nangoo liggéey baax ci moom gën ci këram mu di ko téye di ko dem yàgg mu ni fii ne daal nag maa ngi bëgg a wàcc yoon ndax kii jàng tax na ñu jox ma ko te mënta jàng kon li muy baax ci man naa ko delloo ko ma ko yëttoon daal di dem ci kilifa ga ne ko diw mii nga ma joxoon ngir jàng de wax dëgg yàlla daa mënta jàng waaye lu ñuy tàmmu ci doomu aadama ci jikko yu baax ak moom jub mi ngi ci moom moo gën ci sama kër moo gën ci sama njaboot ba mu waxee ba daaneel mu ni ko àndaatal ak moom dellu fa mu nekkoon ba am loolu na fa dellu ndax njàng mi loolu rek lañ ci bëgg li ko tàmbalee ci alif laam miim zaalikal kitaab ba ci minal jinnati wan naasi hudan dong lañ fi soxla ginnaaw mi ngi ci moom nag kon li ñu bëgg mi ngi ci am delloo ko kon jub lañ soxla dum njàng mbokk yi am njàng taxut a jub teewut a jub am njàng taxut a jub li ma bëgg a wax mooy njàng diine taxut a jub waaye jàng lu dul diine teewut a jub ab yar rek fi ne da nga gis ku jàng diineem ba ni ar waaye juba di lool feeñ na ci waxtaan yii nga xam ne moom la ñuy def ci réew mi waxtu wu ne ña fay wax njaaxum gu ñuy dara gimiñ ay doom yi soxna ak ñu jàng seen diine lay doon yéen ñëpp déglu ngeen ko waxtaan yi ñu fay yées lu ñu wax ay doom yi soxna lañ ak ñu jàng seen diine ñoo ñaa fay yées lu ñu wax
kon njàng ak juddu taxut a baax ay teggin akub yar ak njub moom lañ soxla ci nit. ñeneen wax nañ fi wax ju jub ju tege ci yoon te jànguñu sax diine lislaam wala jànguñu sax seen diine. kon bokk yi ab yar moo am solo akub jub waaye dum njàng loolu nag tax na yonent bi sunu borom sunu nenu maa ngi def seen royukaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana seen royuwaay bu gën a rafet mi ngi ci sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam bi nu wëlbatikoo ci moom dañu innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq defari jikko rek lañ ma yónnee waaye yónnee wuñ ma ngir julli yónnee wuñ ma ngir woor yónnee ma ngir nattaasaka yooyu yëpp defar jikko rek lay jariñ defar jikko dong lañ ma yónnee kon jikko bokk yi mooy nit jikko mooy doomu aadama jikko mooy nit jub moo nu wutale ak teggin moo nu wutale ak bàyyu ma yi saa soo xamante ne nit ki jub ak teggin ak jub jóg na ci moom jëfi bàyyu ma rek lay jëf du wutu jëf te bu boobaa bàyyi maa koy tere ndax moom am nam xel ku amum xel ba noppi di jëf-jëfi bàyyu ma yaag bàyyu maa yem wala alquran tana la ulaayika kal an'aami bal hum adal ñooñu alquran bàyyi maa leen tane sunu borom nag organisé leen sunu dund def ko pari pàcc pari kuréel bu ne mu defal leen ab centre teg ko responsable loolu mooy kër yi sunu kër yi ay centre la yoo xamante ni centre de formation la war a doon wërta nekk rek ngir tëdd lekk naan nelaw bànneexu nangam tëdd waxtaan loolu rek wërta doon njëriñu kër yi waaye kër yi markaz takwini la lil huda centre boo xam ne dañ fay former nit ci ak jub loolu rek la kër gi war a jëriñ bu ko defee bu boobaa yow nit ki yow nga xam ne yaay responsable yu kër gi ni nga war a mel ni ñu bëgg nga mel ni da nga niy mel soo ni melee ba noppi di teg ci yoon woowu sa njaboot ñooy tege ci yoon woo xam ni ku ci génn ci société bi dugal ci société bi loo xam ne lii defar société bi la bu ñëpp defee noonu penc mi jag société bi jag waaye soo markas bi ñu la dénk li la fi war soo ko defut ba yàqute génn fi ku yaruwut génn fi génn ci société bi dugal fi lu baaxut keneen def ko loolu mooy yàq société bi loolu rek moo nu daal centre yi dañu fee defut liy war a def kër gi bul ko def kër gu lekk kaay képp def ko muy centre boo xam ne dañ la nii sa borom dala ko dénk ngir nga jubbanti leen kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati lii sa borom dala koo dénk ak càmm la nag ak jur la koo xam ne dañ la koo sàmmloo fexeel ba mu ruur mooy fexeel ba mu jub na nga def kër gi muy bërëbu jàng ak jàngale tekkiwul ne boo mënta tàllal téere bi na xaala yàlla xaala laahu rek mënoo ko waaye li nga xam ci lu baax dee ko def di ko wax ci sa njaboot li nga xam ci lu baax dee ko def di ko wax sa njaboot di leen ko nàndal ba noppi foo génnee di jéem a dolli ko ci borom xam-xam yi borom xam-xam yaa ngi fi ñu ngi waxtaan ñu ngi génne yoo xam ne yu mën a jariñ nit ñi la yooyu yëpp nga di ko fexee capté di ko jël donte jàngoo di ko jël ci ay wolof boo ñëwee ci sa njaboot di ko jëfandikoo ci seen kanam di leen ko won di leen ci sa ku ci def lu noonu nga xàjj ko bañ ko caa ba di yar bu ko defee sa njaboot su yaroo su ko kee defee kee def ko suñ génnee daje ci penc mi jag loolu nag moo amut kër yi la ñu defut barab yi jubukaay kër yi la ñu def barab yi noosukaay rek bu ko defee njaboot gi fay génne duñu baax buñ génnee ci mbedd mi yàqu-yàqu am loolu rek mooy li nu dal sallallahu alayhi wasallam ñi nga xam ne moom lañ nu royloo moom nee na defari jikko mooy li ma tax a jóg te feeñ ne ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon Seydina Abubakar ni Siddiq mooy première personnalité ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam te dëggu moo tax ñu tudd ko Siddiq tegu ci yoon te dafa yilifoon diine ak dawla dafa yéene woon diine yilif àdduna lépp na nocc tege ci yoon mu fi jóge Seydina Omar ñëw yàkkaliku na yëf yi yàkkaliku na mu gën a tar gën a tege ci yoon wi Omar ab yaram la yoroon da daan dóor na mu kàllaf ci kanamu nit ñi ba tàyyi mu kàllaf mu bañ ma dóor la it lay tax mu dóor la yaa koy bañ a def ak koo mën a doon ak ku la mën a jur loo jege-jege yonent bi boo wàccee yoon mu teg la ko bu ko defee yow rek yaay ki nga xam ni am na loo xam ne boo ko defee dirra bi dana daal sa kaw nga fexe ko bañ a def ndax dara jërul la ñu lay taraxal ci kanamu nit ñi lépp na nacc tege ci yoon Ousmane ñëw tege ci loolu yëf yee yàkkaliku ay bokkam yàqal ko ñu boom ko Seydina Ali ñëw tege ci loolu ay bokkam opposé ko ndax àdduna waaye dëggu ba tey du fi jóg mu nekk ca la mu nekk rek dëggu ca sax ca magam Aqil ibnu Abi Talib mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay ñëw na ci moom ne ko sama kër daa doy waar dama bëgg nga jox ma ci baytu maal bi mu ne ko kon fu ma koy teg da ngay nekk ba may joxe di jox ñëpp ma jox la may jox ñëpp
mu ne ko loolu mënuma ko nit mu ne koy kon yaa xam nooy def waaye man loolu lay def ñoo bokk ndey ak baay muy magam kooku daa di waru fasam ne caw dem saam dem ca Muawiyatu ibn Abi Sufyaan mi nga xam ne dafa opposé Aliyu ba mu demee ñëpp na Aqil ibn Abi Talib ñëw na Aqil ibn ñëpp xam nañ leen Banu Haasim ñëpp a leen xam ñëpp a leen respecté fu mu dugg ñëpp kontaan ñëpp na Aqil ñëw na ñu ne Muawiyatu Aqil ñëw na ma yegg ci toog mu tatagal ko teg ko ci wetam fonk ko yëkkati ko teg ko ci kaw ndax xam na ni kii du n'importe qui du seen morom daal ne ko lu la andi mu ne ko dama bëgg ku ma jox ci baytul maal wax ko dëggam mu ne ko mën naa laa jox de waaye dañuy yëg ci kaw minbar bi nga wax ko mu ne ko bisimilah mu jox ko la mu bëgg a jox lépp daal di woote ñu ne Aqil ibn Abi Talib ñëw na day waxtaan ak nit ñi tey ñëpp defe ne xëy na dafa ñëw ngir indi jàmm wala dafa ñëw ngir ñëw ci Muawiya contre Aliyu rakkam wala nangam ñi ay soppee ngi ci yoo xam ni am nañ noxi xol ay noona ngi ci ñoo xam ne bëgg nañu ñu ñëw toog ñëpp toog Muawiya toog ñëpp toog mu yëg ci kaw minbar bi ne leen bi mu waxee wax kan mooy kan ana Aqil ibn Abi Talib ibn ammi rasulillah nangam wax ba xol yëpp toog ñëpp xam kan la muy leen tey nag man nag damaa tànn loo woon Ali ibn Abi Talib sama rak addunaam ak àllaaxiraam mu tànn àllaaxiraam ma ñëw ci Muawiya tànn loo ko addunaam ak àllaaxiraam mu tànn addunaam daal di wàcc mbooloo mu mépp tasaaroo ndax lañ defoon ne la muy wax ak la mu wax bokkut damaa tànn loo Ali ibn Abi Talib addunaam ak àllaaxiraam mu tànn àllaaxiraam ma ñëw ci Muawiya tànn loo ko addunaam ak àllaaxiraam mu tànn addunaam daal di wàcc ba mu wàccee ñëpp am nañ leen xel waaye kenn du ko tudd ndax Banu Haasim kenn du leen tudd ndax ñëpp a leen sopp mbooloo mi wër Muawiya ñi ci gën a bari ay soppey Banu Haasim lañ waaye dañoo amul pexe nga xam ne buñ ko jéemoon a laal foofa li ëpp ci mbooloo mi danañ contre danañ wëlbatiku xam nañ loolu te it menn moom mën naa tëran téeméeri nit benn jotaay ñoom noonu lañ meloon Banu Haasim kenn du leen laal dañ ko bàyyi bu fab alalam waraatu fasam dem ñibbi ba mu demee dem ci Ali ne ko damaa demoon ci Muawiya mu ne ko loo fuuti woon mu ne ko la ma la waxoon laa ko doon waxi wax naa la joxoo ma wax naa ko jox na ma mu ne ko loo ko wax mu nettali ko la mu fa wax nëbbu ci dara Ali waaru daal di cell toog kon dëggu ak jub nit ki waxtu wu nekk ci la war di nekk ci la war di dund moo tat ñàkk a jub taxut a am jub ak dëggu teewu la am nanu fexe mbooloo mi jub nanu fexe njaboot gi jub ñu yar leen ba nga xam ne société bii li nu ci naqari dana dañ société bi feeg yaru na njaboot gi li nu ci naqari dañ ndax ñii ko yor ci markaz yi ci centre yi lañ génne kenn formé wu leen ci njub kenn formé wu leen ci lu baax dañ leen a formé ci àdduna képp buñ génnee àdduna dong la ñuy tari yow mi yor lu baax bëgg ñu tari la li na ci yow da ngay nax sa bopp ñoom lañ jàng ñu formé leen ci loolu rek lañ lay taril kon nan yar njaboot gi na leen yar ci diine na leen yar jàngaleen alxuraan nañu fexe ñu jub feek jub amut solution du am solution bi lépp mooy jub kon bu nu bëggee am solution ci lii nu ne nan fexe mbooloo nan fexe njaboot gi jub saa su jub amee li nu bëgg lépp nu am ko feek jub amut coow lay bari rek waaye dina am li mu jub rek mooy solution kon nan yar njaboot gi jàngal leen teg leen ci diine teg leen ci yoon ba nga xam ne boo ëllëg ci biree bu ñu yilifee àdduna it danañu tege ci aw yoon ndax kat ñu jàng tubaab a ngi fi ñoo xam ni ñoo gën a jub ñoo gën a baax ñoo gën a yaru ñoo gën a tege ci yoon ñi nga xam ne ñoo jàng seen diine du jeex ñu jàng diine ngi fi ñoo xam ne ñoo gën a yaree di ko ñoo gën a jubadi ku xamul dara te yéen a ngi koy gis ay doomi soxna yu jàng saa suñu waxee loxo dem gimmiñ ndax kenn yaru leen xëy na ñu baax njur na leen xëy na jàngal nañ leen waaye yaruñu leen njàng bu ànd ak yar noonu lay mel koo ci laajoon masala ci julli mu wax la ko koo ci laaj masala ci diine mu wax la ko masala moo ko laaj mu wax la ko waaye bu defee nga ni ndo bu waxee nga ni ndo ndax kenn yaru ko kon ma ni bokki yar moo am solo nanu yar njaboot gi yar leen ci diine l'islam yar leen ci makarimul axlaaq loolu jàng leneen teewu ko man jikko rek a fi na jikko rek a baax jàng yëpp waxut kon buñ jàngee diine buñ jàngee nasaraan ak lu nu mën a jàng nañu yaru diine ndax nasaraan culture ba la ñuy bañ waaye wax ja moom làkk képp la te it xam-xam ba ca nekk xam-xam la fépp la ne
la ñuy bind ci nasaraan moom la ñuy bind ci arab moom la ñuy bind ci anglais moom la ñuy jàng ci espagnol moom la ñuy jàng lépp xam-xam rek la du dara xam-xam dong la ca des aw làkk dong la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana digle ñuy jàng làkk aw nit ndax nee na ku dégg làngu aw nit ñooña duutuñ la mën a nax dañ la cey limaale Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab amoon na junni amoon na nee ñu lu mat téeméeri jaam yoo xam ne bokkuñu làng wu ñuy wax te ku ci wax mu tontu la xëy na loolu nag mayug suñu borom la waaye téeméeri làng yoo xam ne yoo xam ne ku ci wax mu tontu la te kenn bokk sa morom sooy wax kon jàngu làng du dara te bokk na ci tey ñi ëpp lu ñu génn ci ay hadis bokk na ci tey ñi ëpp lu ñuy référé woo ci l'islam te noonu la déggee woon làng yi kon làng du dara dégg ko teewut a jub li am solo mooy yar dafa di nag ka mën a yare da koo yar loolu moo tax làng wu mu mën a jub lu mu mën a jël wax ja doo nga fay na waaye seen culture moom ju ko jël culture bu muy jël na ko moom muy culture l'islam kon culture l'islam culture yoonu murit culture bi fi Serigne Touba andi te rëdd ko jàngale ko Nahjul Qadaa'il Haaj Masaalikul Jinaan téeréem yëpp boo ci jàng looloo ca ne nunu ko fi ñukk di wax leneen ak a def leneen loolu moo tax li nu dal nu nanu yar njaboot gi mbokk yi lii waxtaan wu yàgg la boo xam ne fii ba timis yi jot buñ ko toppee mën nañ ko waaye ab xutba li ci xaj dafa bajuwut kon li ma bëgg a wax mooy nan yar njaboot gi nan leen yar ci siraatal mustaqim dañ leen jàngal seen diine ba noppi leneen lu ñu mën a jàngi soog koo jàngi bu ko defee du leen yàqal dara tant que yar amut lii nu naqari ci réew mi du dañ ndax ñii nu jiite kenn yaru leen woon ci yarub diine dañ leen yaroon ci aada jàngal leen leneen yar leen ci aada jàngal leen leneen loole rek la ñu xam asalaamaaleykum